na ngeen wéy di abonné fii ci Darou Mouhty Vision di abonné bés cloche notification bi partager vidéo yi ngir bépp vidéo ñu dugal la ngeen bokk ñu ko njëkk a jot jërë ngeen. ok asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki si suñu chaîne bi di Darou Mouhty Vision ak tout ñoo leen ñaan ngeen di wéy di abonné bu baax a baax te partage vidéo yi mara saa yu ne ñu mën di dugal vidéo te ñu ñëwaat ñu jigéen a fi si ki nga xam ne moo di Mara Niass moom daanaka dégg nañu kàddu ba yi wax mu nekk kàddu yi nga xam ne mën nañu wax ne kàddu yi yenn kàddu yi daanaka yu doy waar la leen aussi tamit daal dal na xel leen ni dalul xel ndax maanaam Mara Niass bi koy def moom it doon wax ne maanaam ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko moo nekk ci ki nga xam ne moo gën ci kii président Macky Sall moo Ousmane Sonko te nee na maanaam nit ñi jot ne ñi ñëpp ñoo jot ne maanaam Ousmane Sonko tey jii bis bu génnee day jàpp Macky Sall di ko tëj wala mu tëj ak njabootam wala mu leen di génne li nga xam ne di réew mi te nee na ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ni ñu sax préparé loolu moom Mara Niass moom ba tax na moom ba tax na xam ne ba tax mu génne ak kaamil tëj ci la daal di war ne Ousmane Sonko du mos a trahir ki nga xam ne moo di président Macky Sall ndax xam nañ ne kii de président Macky Sall moom Ousmane Sonko moo gën ci moom ba tax na sax xam nañ ne Ousmane Sonko maanaam Ousmane Sonko moom jamono ji nit ñi moom ba tax na jamono ji moom it prison bi waaye kii de Ousmane Sonko moom yàlla suñu borom libéré na ko bu yàgg waaw moom Mara Niass xam ne mu ne ki nga xam ne Ousmane Sonko moom Ousmane Sonko suñu borom daal na koy libéré bu yàgg ba tax yu bëree bëri mi ngi koy jënd fii ci Sénégal te loolu nit ñi xam nga ko moom Mara Niass moom nee na loolu xam na ko ci li nga xam ne moo di noonu la ko suñu borom may xam naa bi ko suñu borom may moom ci la ko suñu borom xamale loolu moom Ousmane Sonko xam na ne maanaam suñu borom libéré na ko bu yàgg waaw ba tax na moom Mara Niass moo xam ne ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye tamit nee na maanaam Bassirou Diomaye Faye tamit dinaa Bassirou Diomaye mooy Sonko waaye Sonko tamit moo nekk Bassirou Diomaye Faye waaye nee na ñaari am na wuute bu baax a baax nee na ki nga xam ne moo di ki nga xam ne nee na nag xëy na Sonko yabal Bassirou Diomaye waaye nee na Bassirou Diomaye ak Sonko nee na ñu ñaar wuute nañ loolu bokkuñu nee na ki nga xam ne Ousmane Sonko nag Ousmane Sonko moom bu génnee moom du jàppe waaye ñi nga xam ne moo di ay ndawam day jàppe parce que c'est-à-dire boo xoolee da nga xam ne Mara Niass fi mu juble wax kii di Ousmane Sonko nee na moom du jàppe du tëj lu du génne kenn réew waaye nee na ay ndawam nee na ndaw Ousmane Sonko moom bu génne ndaw Ousmane Sonko day jàppe te day tëje te def nit ñi leneen lu bëree ba daal moo Ousmane Sonko ba tey ba noo xam ne loolu ay yeneen nee ba tax na kii nee na kii de ba tax na moo wax ne kii de Macky Sall mooy maanaam tamit dina am ay gàllankoor yu bëri ci kanam moom Mara Niass moo da wax loolu te nee na ba tax na tamit nee na maanaam atum 2024 bi daanaka lu bëri ñu mën a xamal ci atum 2024 bi dina tàng loolu tey ne tàng jër ñu bëri incha allah ñu bëri danañ ci ñàkk seen bakkan yooyu yëpp Mara Niass wax na ko ak yeneen dinaa daan am ay tolof ci 2024 bi waaye nag ginnaaw waaye nag loolu lépp mën naa ñàkk bi ndax mën naa ñàkk maanaam ñu gën a sarax bi ñu gën a sarax daal incha allah dana dañ loolu mën na fi may ñàkk waaye nee na lu fekk gënuñu sarax yi nga xam ne moo la ci daan génne nee na ba tam nee na ñu waxal ne ni gën a sarax ñooñu xam ne seen bu baax waaye ñoo gën a gën a sarax yi ba tax Sénégal jamono ji tool foofu jërë ngeen jëf. na ngeen wéy di abonné fii ci Darou Mouhty Vision di abonné bés cloche notification bi partager vidéo yi ngir bépp vidéo ñu dugal la ngeen bokk ñu ko njëkk a jot.